أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari lool, man seen soppe Oustaz Mor Binta Mboup di fagg buntu kenn ci yéen janoo jëmmam ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ci sunu juróomeelu bind ci Aali Imran, kon ñu ngi ci mbiru Isa ibnu Maryam, ndax bi mu ne wajjahtukum dikke naa leen musaddiqan di aji dëggal li ma bayna yaday li nekk sama diggante nden li ma jiitu mina tawraat wali uhilla lakum ak ma daganal ñeel leen baada la si len li nga xam ne urima aleykum araamal nañu ko woon ci yéen. loolu day ba mu ko defee nag wajjahtukum ma dikke leen bi ayatin ci kiimaa min rabbikum mu tukkee ci seen borom fattaqullaah ragal leen yàlla wati yoon ni te ngeen topp ma weetal yàlla boobu. inna allaha rabbi yàlla day mooy sa borom wa rabbukum mooy seen borom fa abuduhu jaamu leen ko. asa lii nga xam moom laa leen digal siraatun mooy yoon mustaqim jub xoj. waaw kon ci ni si boobu lañuy tàmbalee mu ne falama ahassa ba nga xam ne yëg na Isa min umo ci ñoom alkufra kéefar waaraadoo xatloo ñu bëgg koo rey xaala wax na moom Isa ni man ansaariya ana ñan ñooy samay ndimmal, ana ñuy taxaw nekk awaani samay ndimmal saahiban mbiru na aji ànd di aji dem ilallahi ci yàlla li ansura diina ngir ma dimbali diineem. xaala wax na al awaariyuuna yi mooy nit ñu weex ñooy ñaandoon fukk ak ñaar naanu noonu ansaarullahi ñooy ndimmal yàlla mooy ñu jëkk ànd ak Isa ahwaanu diini yi woom asfiyaahu Isa ñooy xariti Isa awlu man amana bi ñu ko jëkk gëm. wa kaanu nekkoon inna isna asara fukk ak ñaar rajulan ci gaay minal xoori ci ñu weex wa albayaadul xaalis. waxiila wax nañu kaanoo xazaarin nekkoon nañu ay dokkat yéere diggante di ko ñawak maanaam jànnanke yi ak di ko suub yaxooroon siyaab ñu daan yeexal ay yéere lañu yu bii doona xaa yére yeex rek lañuy sol. moo waral awaari yoon aman naa ñu ni ko gëm nañu billahi ci yàlla washat seedal yaa Isa bi annaa naka nu muslimoona way wammatu lanu rabbana suba aman naa gëm nan bi ma ansalta ci la nga wàcce ci leen jël wattabaanaa topp nan rasula ndaw li di Isa faktub naa bind nu ma shahidi nu ànd ak way seede ñi. ñu ñëw tuuti faktub naa ma shahidin. waaw ñu ñëw leeral ñan mooy awaariyoon isna asara fukk ñaar lañu yoo xam ni kaana nekkoon lahum ñeel leen kabiraani ay ñaari mag ismuhuma seen tur kenn ki samoon kenn ki yanqub moom la ñu wax sakob wol bayaat ñu weex lañu woon ngir seen weexu xol ya ak seen yére. fa ataahum allahu yàlla jox leen bayaadu bawaatinihim seen weexu baatin ya. gis nga tàmm sax yére yu weex tàll di ko sol dafay am lu mu màndargaal ci sellu nit ki saay ak baatin. waaw waxiila kaanu xasaariin waxiila li anhum oro nabiya nekkoon nañ ñoo xam ne ñuy dimbali yonent bi Isa. waaw nekkoon nañu ko. waxiila wax nañ ni kaanu nekkoñ sayaadiina li samak nekk ay mool di napp. waxiila am nañu ni kaanu nekkoñ sabaaxiina di ay suubkat. waxiila kaanu am nañu ni dañoo nekkoon muluukan ay buur. wara dorot na anna Isa marra ala aulaahi ba mu leen rombe wahum yastaaduuna samaka ñuy sànni seen mbaali di napp jën
fa qaala lahum isa ne isaboo dem leen bi na ànd ak ni leen taadal xalqa kaay leen maanaam ànd ak noonu rëbb li nga xam ne mooy mbindeef yàlla yi jàpp leen jëme ci yàlla fa xaaloo kayfa saalikal naka loolu mën a amee xaala isa ne leen naddalum nuy tegtal nit ñi ala ibadatillahi ci jaamu yàlla fa xaaloo ñu ni wax loo ñeel ko man anta yaay kan fa xaala mu ni ruuxullahi maayi ruuxu yàlla gi fa xaaloo loo ñu ni ko wa ma ayatuka lan mooy sa kiiman ala saalika ci lool wa kaanu nekkoon nañu tuula naarihim ba seen guddaayu bëccëg bépp yatrauna sabaka di sànni mbaal mi laa yaxruju lahum shay'un dara du génn waaw dañuy yendoo sànni ba ngoon dara du génn lahum minal samaki ci jën fa amara isa digle an yatra sabakata ñi sànni mbaal ma rek sabakata waahidun mbaalum kenn min ci fa xaaloo waa ba mu ko defee xaraja lahum samakun ay jën génn mallaha yoo xam fees na markabay ni ñaari gaal fa amanu ñu daal di gëm bi ci isa wasaaru ñu mujj yasiruuna nee na mujj daal di dox dend ak isa fu mu jëm waaw waxi la wax nañ ni ina samoon kaana nekkoon na malikan di buur fara mu gis isa saata yawmin benn bis yaakul muy lekk min ina hin ci ndab wa naasu aku nit wala yafraxu saalika taam ci ñam wadu jeex mukk fa amana bi mu daal di koy gëm waan sa la mu wàcc min mulki ci nguuram wa tabi'ahu mu daal di topp ko aqaaribo ay jege ñaalem waxi la wax nañ kaanu nekkoon na fi sa xare yi ci ndawam inda sibaaxin nee na fi benn suubkat fa amarahu mu digal ko bi sabqi siyaabin ci suub ay yére boo xam ni taaddadat alwaana ay multicouleur lay doon mutaxaayir bu wute bam ko defee wasaaba mu dem li aajiti ci aajom foo wada tilka siyaab mu tëral yére yooye fi dannin waaye ci menn mbànd waxaala ayyuha siyaab yéen yére ko ni nekk leen kama urid ni ma ko bëgge allahu akbar fa jaa sabaahu subkat bi dik wa saalahu mu laaj ko ani siyaabi ci yére yi fa xaala mu ni ko ma hiya fa xaalu ñu ni ma hiya fi asi dënni mi ngi ci mbànd mi fa xaraja mu daal koy génne usnan asiman mu daal di génne mbànd ma daal fa asina mu daal di jàq usnan asinan njàqalelu rëy fa axrajaha mu génne ko mi na daani ca mbàndum cuuma wa wajadaha mu fekk kama amaruhu nam ku ko digale sa baaxu nee na cuubkat ba fa am na bii mu gëm ko uwo wa aqaaribuhu ak jege ñaaleem waaw xoolal rek ci moo ji sa awaari yoone yi xam nga ni suubkat boo xam ni yow mi suublu da ngaa dikk di ko suubloo multicouleur mu def ko ci benn mbànd rek ni ko melal ni nga bëgg mu mel ni xam ni daal tabarakallah isa ibnu maryam am na lu ko yàlla defal waxilaam ñu ni inal isna asar naka fukk ak ñaar yi kaanoon nekkoon nañu laasun ata lahum amuñu woon benn métier ina amanu ba ñu gëme bi isa wa kaanoon nekkoon nañu siyaaxiina nee na ànd ak moom di dox di touriste ma ànd ak moom wa kaanoon nekkoon nañu kullama jaamu fu ñu xiife sakka ñu jàmbat le isa ñeel isa fayan silu lahum mu wàcc ñeel leen kulla waahidin képp kenn nee na raqi faani ñaari mburu wa kullama sàmme fu ñu mare sakkaw lahu ñu jàmbat ko fa nabaxa mu daal di ball lahum ñeel leen aynu maayin aynul bëtu ndox fi ay maalin kaanoo ci barab buñ noo nekk fii fa xaar lahum yawman mooy leen nag benn bis maa unaaka man uwa ahlun am na nag moon leen benn unaaka ahl ma huwa
man wa ahad afdalu minkum am na nag ku leen gën fa xaala ñu ni ko man mooy kan fa xaala mu ni leen àll si nag ñi nga xam yaakul na dañ lekk min kas bi ay diihim ci seen fàggu loxo iskay moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam ni inna allah yaxyu abdal mu'tarif wa yakrahul bataala yàlla bëgg na jaam boo xam ni bu méccewu la waaye bañ na koo xam ni sumar la kuy taxawaalu te it wax na ni ngën ji lu nit ki tabaraka wa taala di lekk mooy loo xam ni ci jëfi loxoom lay doon ñàkku jëm waaw ndax luñ la may moo am ak loo doon waaye yooyu yëpp li nga liggéey mooy li nga xam ni ak façon liggéey bu mën a doon bu neex yàlla ca nga ko amee dégg nga loolu la ni yàlla defaloon min kas bi ay di fastamaluha fastamalo ñu jëfandikoo xasaarata siyaab li nga xam ni mooy suuf ñaw ay yére di ko dagg ak di ko ñëw waaw noonu lañu mujje waaye riwaayaat yi doon na loo xam ni lu bari la riwaayaat yi bari na ci li nga xam ni mooy mbirum Isa ak awaari yoone yi noonu daal la demee kon ñu jàll waaw Isa ngoog faktum na ma shahidin ñu jàll waaw wa makaro nee na ñooñu nag xaala taala yàlla nee na wa makaro ñu fexe makaro nee na ñu daal di fexe li nga xam ni pexe yu bon la wa makaro ñu daal di fexe pexe yu bon ñoom bànni Israila iswakalo ba ñu wàkkile man yàqtuloo ku ko rey mooy ki nga xam ni mooy Titianus wala Barabas ndax ñoom dañu jàppoon ni daal ci mooy ñi nga xam mooy siifi nag Isa daal yeewul muy woote ndax moom dañu ko tuumaal ni judduwul ci yoon ke lañ ko weddee ñoom siifi te jàngoon nañ ko ci seen téere nag ni noonu lay juddoo waaye ci kun fa yàkkoon kalimatu kun wa makara fexe laahu yàlla maanaam yàlla këpp seen pexe bi anal xaa mu sànni sibha Isa nuroog Isa ala man qasada qatlahu ci ki ko bëggoon a rey fa xatalahu ñu rey kooka la ñu rey ba nga xamee ni am na doole dugg na ci biir cour bi di seet Isa ibnu Maryam yàgg fa lool ñu ni waaw moom dafa yàgg lool ñu dugg fekk Isa suñu borom tabaraka wa taala yëkkati ko jëme asamaan ñoom ci seen bopp nag ko doon wuta rey mooy ponkal mooma yàlla masque ko mu nuroog Isa ñu ni ko mu ni moom lay seet ñu ni ko déedéet yow yaay Isa nga naan moom lay seet ñu daal di jàpp kooku bañ ko jàppee crucifié ko ñetti fan daaj ko ca croix ba su ko defee nag ñetti fan yooyu ci lañ ko soog a wàcce nag rey ko waaw waaye seen mbokk ma waaye Isa yàlla yëkkati na ko ba mu ko defee ba mu faatoo ñii gis nañu kanam gi ni nuru na Isa waaye yaram bi nuruwu ko ñii gis nañu yaram bi moo nuru Isa waaye kanam bi nuruwu ko waaw noonu la ko yàlla di faqatuloo ñu rey kooka wa rafaa yàlla yëkkate Isa ila sama ya jëme asamaan wallahu bur yàlla xayrul maakiri muy ngeen ji way fexe moom yàlla is xaala fàttaliku ba mu waxee allahu yàlla yaa Isa yow Isa inni naka man mutawaffiika aji faat laa la maanaam ku lay ngëpp laa wa raafi'uka te aji yëkkati la illa jëme ci man waaw jëlal ci àdduna ci lu dul dee wa mutahhiruka aji laabal laa la mina lasina kafaru tukke ci ñi weddi wa jaa'ilu lasina taba'uka aji def laa ñi nga xam ni topp nañ la ñi dëggal sa nubuwa ci muslimina ci julliti wa nasara nee na fawqa lasina kafaru ñu nekk ci kaw ñi la weddi bi ka ci yow wa humul yahud ya'luunahum ñu kawe leen bil ujjati ci lay wa sayfi ak jaasi illa yawmil xiyaamati ba yawmal xiyaam ilay jëm ne ci mën na marji'ukum seen delluwaay bu yawmal xiyaamee fa ahkum àtte baynakum seen diggante
fi ma kuntum li ngeen nekkoon fii taxtalifuna di ko wóote ci wàllu diine fa amal la si na kafaroo ñi nga xam ne weddi nañu nag weddi nañ la fu asib naa leen mbugal asaaban mbugal shadidan gu tar fi duniyaa ci àdduna bil qatli ci rey leen wa sabi ak jàpp leen ak njafeel wal jisyati ak teg leen galak ci àdduna mooy ay impôt wala axira alaxira bi naari ci safara. gis nga bën naga ne donte ñooñu gëmuñu lislaam nasaraan yi nga xam ne toppoon nañu yonte yàlla Isa ñi ko gëmoon daal ñoo kawe ñi ko gëmul ba yomal xiyaam wa maa lahum ñeel de di leen ñeel min naasirin ci way dimbalee boo ëllëgee de wa maa lahum min naasirin waaw wa maa lahum min naasirin wa amal la siina amanu daal gaa yi gëm wa amilo saalihaati ñu jëf-jëf jiw fa yuwaffihim de leen matalal moom yàlla ujurahum seenu pay wallahu bor yàlla laa yuhibbu du bëgg saalimiina way tooñ ñi yàlla da leen di mbugal de bu ne du bëgg rek day mbugal moom yàlla waaw kon nee na waalo min naasi ruya anna allaha naka ya arsala ilay yónnee na ci isa sahabatan aw niir fa rafaat mu yëkkati ko fa taallaxat bihi umuhu yaayam daal cey jafalu ndeysaan mu bàkkat mu jooy fa xaala laha yaay ji mu ni yaay ji Maryam inal xiyaamata naka yowmal xiyaam taj moo naa dananu boole wa kaana salika loolu nekkoon na laylatul xadri bi baytul muqaddas walahu salaasun wa salaasuna sanna mi ngi am booba fanweeri at ak ñett waasa dunnu umoo yaayam baadoo ginnaaw ba sittu sinina juróom benni at rawa cheikhaan addisun innahu yansilu dana wàcc xurba saati lu jege saa wa yaxkum dana atte bi shariati nabina ci sariya sayyidina muhammad wa yaqtulu dajaala dana rey masi dajaal wal xinsir ak mbaam xoox yi wa yaksuru saliba dana damm kurwaaye waaye dawal jisyata dina tëral galak muy impôt wa fi addisi muslim innoo yam kusu dana sax sab asinina juróom ñaari at wa fi addisi inda abi daawuda tayalisi arbaina sanna ñeent fukki at waaw waye tawa faamu faatu way sàlla ñu julle ali ci moom am na ñu wax loolu maanaam tey Medinatu Munawwara mooy doon seesam xam nga Isa mi ngi war a dund juróom ñaar fukki at la doon dund ci kaw suuf ak li nga xam ni mooy ñett def na fanweeri at ak ñett bu fi dellu si dana fi am ñeent fukki at ci sariya Seydina Muhammad ci lay woote ñi nga xam ne juyoon nañu woon ak Muhammad pour dëggalal Muhammad su ko defee dana rey mbaam xoox yi dana damm kurwaay mooy rey Masiih Dajaal bu mu faatu ñu jullee ko rob ko foofu ci xabru Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu yowmal xiyaamee Abubakar ak Omar dekkee ci diggante ñaari yonent yi gën a màgg ci kaw suuf waaw loolu daal mooy li nga xam ni moo am ci mbirum Isa day wàccaat Buxaari yu nettali na loolu Muslim nettali na loolu waaw Buxaari yu nettali na ko Muslim nettali na ko waaw suñu borom tabaraka wa taala nee na yonent yàlla saalika lii ñu tudd ci mbiru Isa nat loohu daanu ko jàng alayka ci yow Muhammad min ayat ci ay kawteef nee na waaw wa sikri ak waare ala kim gi daaja xarañ inna masala Isa naka melon Isa nag mbiram mu tumu ko rànke moomu indallahi fi yàlla muy juddu ci amul baay kama sali aadama mel ni ko aadama rek aadama yàlla bind na ko min xayri abin ci lu dul baay woowa tasbiul xarib bil aqrab muy nuroo rek lu tumu rànk ci lu ko gën a tumu rànke aadama amul ndey amul baay te taxul ñu ni yàlla la wala doomi yàlla la kii nga xam ne nag mooy Isa moom am na ndey waaye amul baay ñu ni kon loolu topp seen bakkan rek ak seen bànneex la xalaxoo yàlla bind na aadama min turabin ci suuf
su ma xaala topp mu wax loo ñëkku nekkal fa yàkkoon mu nekk di mbindeef ko it soob na ko rek mi Isa juddul ci lu dul bàyyi al aqu dëgg daal min rabbika tukkee na sa boroom yow Muhammad al aqu min rabbika fala takun bul nekk mi mumtarin ci ñuy werante ka sik faman jeke képp ku xulo yow dàgge yow ci mbiru ci nasaraan yi fii ci Isa min baadi ma jaaka ginnaaw boom la dikkee mina ilmi ci xam-xam fu xul waxal ni leen taalaw kaay leen naddu nu woo am na ana suñuy doom yu góor wa am na akum ak seen doom yu góor wa nisaana ak suñuy doom yu jigéen suñuy soxna wa nisaakum ak seeni soxna wa anfusana ak suñu bopp wa anfusakum ak seen bopp nu boole leen nu dajaloo su nëb taxit topp nu toroxlu nu tagg yàlla jabo ci suñuy làmmiñ ñaan bu ñu ñaanee ba pare ba yàlla dégg nu tabaraka wa taala fa naj al nu def laanatallahi rabbum yàlla alal kaasibi wal yàlla nekk ci way nar ñi way wedd ñi ci mbirum Isa bi an naqul no allahuma alhinil kaasiba yow yàlla na nga rëbb aji wedd fi saani Isa waxat daa sallallahu alayhi wa sallam yanti wool na wafda najraan délégation ñu jógoon najraan li saalika lama ajohu fii ba ñuy weranteeg moom ci Isa fa xaalo ñu ne ata nan sura ba mbete nu xoole fi amrina sunu mbir sunu naatika topp na dikkal leen fa xaalo wax soo rax yihim bu seen boroom xalaat ya ni leen ma baala xawmun nabiyan ila ahlako bu ngeen demee da ngeen dee ba jaxlu alku ngeen amul benn yonent boo xam ne aw xeetam mas nañoo génn rëbonteeg moom lu dul ñoom alku nañu Muhammad ndeysaan gis nga ko ca maanu ga boppam la yóbbu ak Aliin ak Fatima ak Asan ak Useynu ni leen Isa daawtu bu ma ñaanee rek fa aminu na ngeen aminu moo ne tax mu ne waxat xarajam wa maa wa ànd ak ma al Asan wal Useynu wal Fatima wa Aliin waxaale la mu ne Isa daawtu fa aminu bu ma ñaanee rek aminu leen fa abaw ñoo daal di bañ an yulaahi noo ñu rëbb wa saalahoo ñu yéwénoog moom ñoom mbooloom najraan alal jisit ni ko d'accord nanu mën noo dugg sa diine waaye ginnaaw yow la yàlla yoon daal lay jox impôt rawahu abu nahim waan ibn abbas law xaraja doonte génnoon na la si ne yu bàyyi loona ñooy doon jabonteeg moom di rëbonteeg moom la rajoxo daañu dellu nee na laay ji dun duñu fekk ci seeni kër maalan alal wala ahlan du njaboot waaw waru ya law xarajoo solo nañ bu ñu génnoon laaxtaraxo daañu lakk ñoom ñëpp ina saanaka lii la woo wallahi alxasasu mooy xissa bi mooy njàngat li àlaqu ju di aji dëggu bu amul benn sikk wa min ilahin amul benn buur yàlla illallahu lu dul yàlla wa anna allah naka be la woo wallahi ala sis mooy buur bu tedd bi ci nguuram bu sañ bi alaki bi daji xarañ waaw akim fen tawalaw ndéem dëdd nañu nag bu ñu lànkee fi inna allaha naka buur yàlla alimun xamaa kon la bil mufsidina ci way yàqi kon yaa ala daari laa xam yéen waa kër gi seen leçon fii la yem ba beneen asa bayaanun linaas wa uddan wa maw'izatun lil muttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim